mbokk yi kon ñu dellu si waat rek ci fi ñu toll woon ci mboor mi jëmoon ci déggoo gi amoon diggante Lat Joor ak gouverneur ngir raay bi bàyyi ko Ndakaaru ba Ndar. ñëwoon nañu ak yéen ci lañu xaatibante woon ci fukki fan ci weeru sàttumbar atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñeent ba Boyel Magdad mi nga xamante ni moo fa teewaloon gouverneur jël lañu bindante woon yóbbul ko gouverneur ngir mu xool ko ba mu ko yóbboo nag ñaari fan lañ ca teg ci fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar ci at mi gouverneur yabalaat na ka mu yabaloon di Boyel Magdad mu dellu si kër Amadou Yàlla ngir ñu mottali la ñu dëlante woon dañu xaatibante woon mu mel ni xëy na dafa matut walla gouverneur moo am lu mu bëggoon ñu yokk ko ci loolu moo waral ci fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñeent ndawul gouverneur dellusiwaat na kër Amadou Yàlla di Boyel Magdad ba ñu ñëwee liñ ci yokk mooy lii dañoo wax ni ngir tabax yoon woowu di yoonu saxaar gi te ñaari fan ci gannaaw mu am lu ñu xaatibante woon ci fukki fan ci weer wi nu nekk mu ne nun Lat Joor di dameelu Kajoor ak Xaadi Tamsir si Boyel Magdad nga xamante ni bii moom mooy wax moo fi teewal gouverneur bu Sénégal ak li ci aju juboo nañu ci lii ñuy bëgg a wax kon li ñu juboo mooy li ñu yokk walla li gouverneur bëgg ñu yokk ko ci yokk ñu ni kon poñ bu njëkk bi mooy bu fekkente ni dem nañu France ba xeltu saytu ñu yoon wi war a tëdde muy études yi su fekkee dem nañu ba ñu am saytu gu yees maanaam ay études de nouvelles études yu nu woon ni kat way xarala yi di ingénieur yi nga xamante ni bii ñoo koy saytu dem nañu ba gis lu jar ñu ni tabaxu yoon wi dañ koy dakkal su boobaa Lat Joor di dameel moom Lat Joor dana yebal ay nit ñu ñuy yittewoo
maanaam rëdd bi nga xamante ni bii fi la yoon wi di war a jaaraat ba yegg Ndar su fekkee dem nañu ba gis ci lu bees ba war a soxlawaat ay nit ngir man koo rëdd mu yegg, Damel dana yónnee ay nit fa nu ko yittewoo. waaw dañoo wax ni maanaam poñ bu njëkk bi mooy su fekkente ni dem nañu ba saytu bi nga xamante ni bii ak xeltu bi mooy études yi nga xamante ni moom la ñuy def ngir fi yoon wi war a jaar, suñu demee ba loolu noppi nga xam ne léegi nag dañoo war a rëdd yoon wi fi muy jaar, su boobaa Damel dana yónnee ay nit fa ñu ko soxlaa, danañu ko wax fi ñu ko soxlaa ak ñaata nit la ñu soxla. boobaa nag gouverneur moo koy laaj Damel ngir nit ñooñu bu ñu ñëwee mën a ruuj dagg garab yi ak ñax mi ak it liggéey suuf si duñ ci yittewoo rek ngir yoon wi man fee jaar. jumtuwaay yi nga xamante ni bii moom la ñuy soxla ngir dagg garab yi ak defaraat suuf si nag, jumtuwaay yooyu yëpp France ñoo koy joxe. Damel Lat Joor moom ay nit lay joxe rek, waaye nit ñi buñ ñëwee jumtuwaay yi ñu war a liggéey yëpp France leen koy jox. ñaareelu poñ bi ci yokku la ñu déggoo woon, ñu ne danañu fay bis bu nekk nit ñooñu Lat Joor joxe ngir ñu war a liggéey, bis bu set danañu leen fay benn 15 bu tegal ñaar fukki tànk ak juróom, 1 franc 35 centimes. ñu ne nag li nga xamante ni bii ci Ndar su fekkente ni ñoo ñuy liggéey dañ leen a jox ab ceeb bu ñuy lekk ci bis bi, maanaam bu fekkee dañ leen a toggal añ, dootuñu leen fay benn 15 ak ñaar fukki tànk ak juróom. su fekkee dañ leen a toggal añ te añ bi di ceeb, juróom ñaar fukki tànk ak juróom dañ leen di fay 75 centimes. ñu ne nag gone yi nga xamante ni bii amuñu fukki at ak ñaar, ñoom duñu mën a bokk ci ñi Lat Joor di joxe, maanaam Damelu Kayoor bi ñi muy joxe ngir liggéey bi faaw ñu am lu ëpp fukki at ak ñaar, waaye gone koo xamante ni amagoo fukki at ak ñaar doo mën a bokk, lu ñu nangu nga bokk ci ñi joxe. ñetteelu poñ bi ñu ni liggéey bi jëm ci raay bi, yoonu saxaar gi, gouverneur du mën a laaj Damel ay nit ci biir nawet bi. at mu jot li ñuy soxla ci ay nit te Damel war koo joxe benn fan ci weeru décembre lay tàmbali, fekk farmangu nañ ba noppi ci tool yi. kon benn fan ci weeru décembre la Lat Joor Damel di Kayoor
di joxe nit ñi ñu nekk ci liggéey ba bu fukki fan ak juróom ci weeru mai ngeen gaa yeex ngir ñu mën leen a yeewi ñu dem ruuj yi jublu ci tool yi. kon daal bu ñu farmankoo ba noppi ci tool yi benn fan ci weeru décembre la ñuy ñëw di liggéey ba fukki fan ak juróom ci weeru mai. bu ko defee ñu bàyyi leen ñu dellu dem ruuj ji jëm ci nawet bi ba ñu eggaat ci benn fan ci weeru décembre ñu doog a dellu siwaat. ñu ni nag du fekkente ni ñoom tubaab yi ñooy dundal liggéeykat yooyu di leen jox ñuy lekk, danañuy jot ñetti cër yi ceeb yi ñu leen di jox bis bu ñuy dellu seeni kër. danañu leen jox ab ceeb ñu yóbbaale. poñum ñeenteel bi ñu ni tubaab yi ñoom ñooy jox am ndox mu naanu mu sell te doy ci barab yi ñuy liggéey yëpp muy chantier yëpp. loolu nag tubaab yi ñu ngi koy teg ci benn ñu gas ay teen ba jot ndox mu neex te sell ngir liggéeykat yi mën ciy naan. bu dut loolu dañuy rooti ndox mu sell te neex indil ko liggéeykat yi ngir ñu mën di ci naan. ñu ni fépp foo xamante ni bii gas nañ fay teen ngir liggéeykat yi di ci naan, teen boobee ñu gas wala teen yooyee ñu gas dëkk yi fa jige mën nañuy ñëw di ci root di yóbbu seeni kër. wala ñu bëgg a sañc dëkk wër teen ba duñ leen ko tere, waaye na fekk ñu def ko ci ndigalul dammeel di Lat Joor. man daal teen yu ñu leen gasal ña fa jige mën nañu ñëw di root si ca teen ya, bu leen neex it ñu taxu ñëw dëkk wër teen ba, waaye nag na fekk ñu def ko ci ndigalul dammeel Lat Joor. loolu mooy ñeenteelu poj bi. juróomeeli poñ bi ñu ni nag banti ron yi nga xamante ni dañu koy yittewoo ci liggéey bi ak lépp loo xamante ni jumtuwaay la bu ñuy soxla ngir liggéey bi yoon wi ak lépp lu jëm ci liggéeyu yoon wi rek, loolu waa Kajoor ñoo koy jox tubaab yi ci duñ leen ko jaay, duñ leen jaay bantiroon yooyu, waaye nag ñiy dagg bantiroon yi tubaab yi ñoo leen di fay. waaye ron yu góor yi rek la ñuy dagg, waaye ron yu jigéen yi duñu leen dagg. kon li ñu soxla ci banti ron xam nga ni ron dafa bari Kajoor rawatina boori Pire,
li ñu soxla ci banti ron yëpp duñ ko jënd, dañuy dagg ron yi, waaye ñi koy dagg dañ leen di fay, te ñooñu it dañ leen di tere ñu dagg ron yu jigéen yi, ron yu góor yi rek nga xam ne duñu meññ, ñoom lañuy dagg. ñun itam bu ñu daggee ron yu góor yi ba noppi France leen di fay ñoom ñu ko doon dagg. ñuy nag juróom-benneelu poñ bi li ñu wooyee campagne muy li tàmbalee ci benn fan ci weeru décembre bu fukki fan ak juróom ci weeru mai, bu ñu noppee ba tubaab yi yeewi leen ngir ñu dem ruuji, gouverneur dina jox Damel Lat Joor fukki fasi naaru góor yu rafet ngir won ko mbégte mi nga xamante ni am na ko ci liggéeykat yi nga xamante ni ñoom la yebaloon moom Damel, mbégte mi ci gouverneur am moo tax saa bu ñu leen di yeewi fukki fan ak juróom ci weeru mai ngir ñu dem ruuji, nga xam ne dañuy taxawal liggéey bi ba benn fan ci weeru décembre, gouverneur dana jox Damel Lat Joor fukki fasi naaru góor yu rafet ngir wonen ko mbégte moo xamante ni bii am na ko ci li dox ci seen diggante ci liggéey bi ak ñi mu yebaloon muy waa Kajoor. ni ñuy doxalee liggéey bi mbégte bi mu ci am moo tax mu jox ko fukki fas yi naaru góor ak ñaar. du tey itam biñ joxee Damel fukki fas yi naaru góor ak ñaar, kilifa yi nga xamante ni bii yoon wi jaar na ci seeni province, seeni tund, ba ñi ñu yebal ci liggéey bi sax ñoo ñëpp dana am lu ñu warloo ak ñoom. muy kilifa yi nga xamante ni bii seeni dëkk walla seeni tund ñi Lat Joor di joxe, seeni tund joxe na ci lu mat juróom benn fukki nit. ñooñu ñoom it dana am ay neexal yi leen jox, maanaam kilifa yi nga xamante ni bi Lat Joor di joxe dëkk yi ñuy def jël nañ fa lu mat juróom benn fukki nit, ñooñu it dana am ay neexal yu ñu leen war lool. ñu nag ñun ñi nga xamante ni noo teewal gouverneur muy Boyal Mogdar mooy wax di Xaadi Tamsir Boyal Mogdar, noo ngi xam le ni ànd nañu ci lii di juróom benni poñ yi nga xamante ni bii yokk nañ ko ci lanu defoon ñaari fan ci gannaaw muy fukki fan ci weeru sattumbar wi. lii ñu ci yokk tey di juróom benni poñ, man mi teewal gouverneur ànd naa ci.
lii nu bindante daal man mi teewal gouverneur ànd naa ci. ñu ni nag poñ bu njëkk bi rek ci lañuy xamle ni ñi Lat Joor di joxe dammeel ngir ñu ñëw ci liggéeyu raay bi te mooy róoj fi yoon wi war a jaar, faw ñu xamle ni ñu mën a liggéey rek la ñuy liggéeyee. maanaam nit ñi Lat Joor di joxe ngir ñu ñëw bu ñu farmangoo ci tool yi tàmbali liggéey bi benn fan ci weeru décembre ba ba ruuj yi jot, ñu ni ñoom ñooñu nag buñ ñëwee ni ñu man rek la ñuy liggéeyee. kenn du leen gaa maanaam di leen sas di leen war ngeen a def lu nangam doog a wàcc, déedéet. dañu leen di bàyyi ñu liggéey nañu mane, waaye kenn du leen gaa ba ñuy def lu ñu mënut ba di ca loroo. nee nañu daal dans la limite de leur force ci la ñuy liggéey. loolu itam kon waaye lu waxtaan ni dañ ci li ñu yokk ci poñ bu njëkk ba lay doon rek la gis liñ ci waroon a dugal te dugaluñ ko ci mooy xamle ni ñi dameel joxe kenn du leen ga ñuy liggéey guddeeg bëccëg wala ñuy liggéey duñu noppalu ci seen teeyu bakkan la ñuy liggéey niñ ko mane. bu xëy jotee ñu xëy, bu wàcc jotee ñu wàcc, waaye kenn du leen ga mba liggéey bi di leen gaañ. ñu ni nag lii ñoo ngi ko xaatibante ci Kajoor ci dëkk bu ñuy wax kër Amadou Yàlla, fukki fan ak ñaar ci weeru Sattumbar atum 1900 ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. maanaam lii ñu ngi ko signé kër ci biir Kajoor dëkk bu ñuy wax kër Amadou Yàlla le 12 septembre 1879. ana ñan ñoo ko signé? ki teewal gouverneur du Boel-Mokhtar. ci geneen wet gi ñu ni nun di xaadi Kajoor ci turu Lat Joor ak cib teewaayam ñoo ngi wax ni lii ñu bind nungu nan ko. lii nga xamante ni mooy aw yokk te ñu yokk ko ci lanu xaatibante woon ñaari fan ci gannaaw. lii nga xamante ni ñëw nañu yokk ko ci ak lii Boel-Mokhtar wax muy li ñu yokk ci poñ bu njëkk ba muy ñooñ Kayoor ji kenn du leen gàcc ci liggéey bi ba ñuy def luñ mënut, waaye dañuy liggéey bi rek niñ ko mënee. loolu itam ñi ko ki teewal gouverneur di Boel-Mokhtar waxe, man mii di signal Lat Joor ànd naa ci loolu mu wax. kon lii ñoo ngi ko xaatim
fii ci kër Amadou Yàlla fukki fan ak ñaar ci weeru sattumbar atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent man mii xaatimal Lat Joor nag man la Xaadima Jaxate Kala cachet bi itam di tampon Lat Joor moom laa teg doog a signé ci turu Lat Joor ni nag lii juboo nañ ci waaye ki koy wéyal mooy gouverneur ñuy wax barrière de l'Ezel lii man Xaadima Jaxate Xaadi Kajoor maa ko xaatim bokk yi kon tey fii lañ koy yemale dañ doon indi rek li desoon ci déggoo bi nga xamante ne amoon na diggante Lat Joor ak tubaab bi te la ñu njëkkoon a xaatim ñu yóbbu ko ci gouverneur ba mu ko yëree yii la sàkk woon ñu yokk ko ci kon ñoo ngi leen di jox dox daje ci mboor mi di ñëw